Bonjour à tous, je me réponds au nom de Rokai Tseidi, élément de la Croix-Rouge Tivaouan. Yen Askanwi, un poulet ni amna njangoro mu dugg ci ñim réew, ñukay wax coronavirus. Fébal bi nak ñu ci wax naan, éviter les mots. Manam, bay leen di wax dégg na. Ñu ci wax tamit ni, tout le monde n'est pas agent de santé. Manam di leen xamal ni, du ñepp ñoy ay fajj kat. Ñu ci wax tamit ni, ne pas s'exposer ou se rapprocher de cas suspects sans mesure. Manam, bu ngeen yaakaaré ni nit ki amna ñim njangoro bulen ko laal te bulen ko jere ini antiseptik place ñu jëk tambali place commerçant yi ñu jël ci centre ni ñoom ñu jël nañ seen dépôt ci ana kañ ambulance yi bi resek yi mo xawal ci yeen place bari bu ñëmé fekk nañ fa ay xel ñu ci bari sensibiliser nañu le même borom ambulance bi bëgg nañ ba légui ñëna mu ñu jox dem jëndi bagage ci dépôt parce que responsable ñi dégg radio yi ñep ñu naan wax pour waru suñu nit dimbali nit ki ñu fekkali nit ki kon nak bu ngeen ñëw fi dinañ leen dinañ nangul ci seen digal dinañ nangul li ngeen wax ak ni ngeen indi nak ñu ci raxatu ñu di ci def lepp man bu mu sañu mu télé maire indi ñu lo xamna li dañ koy tax fi ku ñëw wala nga dugg ci bir daral bi nga raxatu ci doko tok lool dal man la amon luma leen di wax sensibiliser les gens parce que c'est très important le moment dans lequel nous sommes les gens doivent savoir que les gestes simples pour sauver des vies voilà se laver les mains le matin avant de sortir ne pas serrer les mains d'autrui qui te les connaît même si tu les connais il faut pas les serrer les mains maintenant la Croix-Rouge nous vous félicitons parce que vous êtes là depuis que Henri Dunant vous a créé vous êtes là pour servir l'humanité qu'Allah vous guide et sauve l'humanité contre ce fléau que l'on ne connaît pas ngen di wacc tamit da ngeen di dem fekk seen jabo te bu len ñaan yalla wacc yu da jangoro ci dem bu len ñaan yalla wax ci ko jël seen seen comme lolu mo wacc ñen ko da ngeen di sallu ngeen da ngeen di seen pass ak seen hôtel dok bu am hôtel jëlé ngeen tek ci saabu ci wet su ngeen gënné ba duggal ngeen dax ci set do bu dugg ci biir atelier parce que ñu ni bo laalé bi bayi nga ko nikko mu raxasu ba pare nga ni ko boko defé won ni dé ak ni mo gën li ak li waxtan ték mom comme ni commencé waxé affaire bi jaar yoon bo len waxtan ak ñoom bëgg ñu sax am nañ seen bi tan am nañ ko waru ci yoon ak ñent dal ci di len santat di len gëreum di sant mansu bu baax yi parce que ñu jëf yépp ko jall vraiment ñu ko sant
président bay bi tassé na ko ñu la rafet bu sen liggéey baax ñu rafet bu sen liggéey baax contane ñu leen de gis de moyen de près on ñu do di leen ko jotté di leen gëna encourager da ñu ko di encourager ñu ko rek jangor ahulay mari dekno ne wawa mari taw nyawaay en ngardi en haali kay do wadi sensibilité ke den pour wa ruske sib en degli jaben sib en kadin jaben sabu ko dum woni hakkoni me en moye ne ko dum woni kadin ballal men moye en nyaaji non mer nganda ko woni dela mer dela bi Thank you.